yokk gën a dijji xaraam na wala dagan na moom loolu lay laaj. ah d'accord ah loolu kay dagan na macha allah ma ne loolu kay dagan na wax dëgg yàlla yow sëriñ bi doon nga fi yàgg sa wér billaay yaa am xam-xam Oustaz mu ngay àndalaa buri dagan na naan leen ay xob rek la ak reer amul fenn fu mu xaraamee. wallaay koy dégg. ah loolu kay dafa baax sax ànd la buri kay képp kuy góor war na ko jënd gànnaayoo ma ne képp kuy góor war na ko gànnaayoo. loolu xam-xam la loolu mën naa koo nangu. masala bi ndaw si laajte woon ci wàllu ongle yi. waaw. pose ongle mën na julli émaillé mën na julli yépp mën na julli même lettu mees mën na julli pose ongle nit ki su fekkente ne dafa jàpp ba pare mu pose ay onglam mën na cee julli waxtu yu ko neex ndax doo dem ci lii di yàq julli ba fekk ci ne pose ongle day yàq julli doo dem ci luy yàq julli ba fekk ci ne émaillé day yàq julli doo dem ci sart yi wéral julli ba fekk ci ne ongle da koy bokk na ci. la yaa am xam-xam yooyu yëpp bokk ci. yow nag li tax nga tuddee sa bopp oustaz moderne maa ngi ko door a xam. Ramu Faal oustaz mu ne mun ngaa fixe nails ba pare jàppa dem julli loolu dagan na loolu leer na oustaz. Oustaz est-ce que jigéen bu ko neexee mu ne du ma wujje wala du ma sëy góor gu am jabar wala bu sama jëkkër takkee ñaareel ma dem est-ce que loolu motif de divorce la. jigéen am na ci droit soo koy takk jigéen soo koy takk am na droit tegal la ay chartal ne man du ma dëkk ak sa yaay. ma dëkk ci kër famille nag ma tabaxal sama appartement nag ma jox sama appartement jigéen am na ci droit. jigéen tamit am na droit ne man kat duñ ma fekk mooy du ma wujje te jigéen tamit du ñëw topp sama ginnaaw léegi nag loolu su ngeen ko chartantee ba pare saa yoo xamante ne def nga lu wuuteeg benn ci charte yooyu xamal ne jigéen gi am na droit tas sëy ko am na droit génn ci sëy boobu déedwaay jigéen su fekkente ne waxtaan ngeen ba nga ne ko duma la takkal wujj wala aw ma benn soxna yaay sama aawa mu dem fekk fa ab aawa waaw wala mu ñëw nga takkal ko wujj xamal ne loolu motif la buy wane ne jigéen gi libre na pour génn ci sëy ndax al muminuuna ala shurutihim fan yële de am na benn waaju siw oustaz dafa takk jabar ji tëdd ci lal bi dama lay nettal yow xam nga doo seetaan man moom yàlla dogal na man damay fekkee te ñu dañoo mën a nettali maanaam waa ji dafa takk jabar ji tëdd ci lal bi naan nii benn xam nga ci dend ak moom naan ko képp kuñ takk waneel photo yi léegi beneen jabar ji wane photo yi am na daal sëy bu tas xamuñ kii mooy aw kële mooy aw kon ci lislaam su fekkee jabar ji den ko wonoon ne yow kenn yaa fi ne kële ñu ne ko yaa fi ne ñu takk ko su boobaa kële mën naa tas sëy bi dagan na mën na tas sëy bi maa ngi nuyu Kalaara bu baax ak rakk ñun ñëpp nuyu naa leen. xaaral ma laaj moom lay neex mu nekk ci sëy bi su ko neexul na ci génn. waaw. ok. même saaga jigéen sax saaga. waaw. saaga sax motif la buy wane ne jigéen am na droit divorce. oustaz nag yaa ngi bëgg a ëpp. non sérieusement. borom xam wax nañu ko mais saaga ci lu dul kaw lal ba waaw foog nga préciser saaga yi parce que oustaz non sérieux man dama lay nettali yéen téere ngeen jàng mais saay may seen kilifa ñoom am na ñoo xam ne oustaz boo leen saagawut duñu daan ñoom buñ leen saagawut rek daanoo guñ boobu yàlla waxu ko xanaa non boobu noonu yàlla saaga yi mën naa am yàlla bind ci teew. agression verbale dafa bokk ci xeetu sëy boobu moom boobu dagan na may ngeen ñu ko. waaw boobu mën na nekk ci tiyaaba yi mën na bokk ci tiyaaba yi. maanaam boobu mën na bokk ci yiw yi. mën na bokk ci yiw yi mooy tiyaaba. inna allaha waasi'un yàlla ko yaatu la. wallaay. Ameth laajal ma ko ne ko dama dégg ñu ne yéeféeri maanaam
yéeféer yi ay sobaleen maanaam bokkaalekat yi ay sobaleen te su fekkee yéeféer yi ay bokkaalekat leen nga laajal ma ko ne ko ndax ki nga xamante ne dafa jàpp war a julli jox loxo ki nga xamante ne du julli kooku ñu ne sobaleen ndax kooku jàppam dafa yàqu wala loolu nu mu demee noonu laajal ma ko loolu. dégg nga li mu wax. waay. ah. loolu yàlla suñu borom moo ko wax dégg naa ko. mu ne ndax yéeféer dafa dégg ne yéeféer ñi ay sobe lañu. léegi nag ndax soo jàppee ba pare bëgg julli yéeféer laal la ndax dangay sobewu wala déedéet yàlla suñu borom moo wax ne mushrikuuna yi te mooy yéeféer ñi bokkaalekatu yàlla yi innamal mushrikuuna najisun sobe gi nag tekkiwul ne sobeg jëmm la sobe gi tekkiwul ne sobeg jëmm la ba su la laalee nga sobewu déedéet sobeg maanaa la sobe la boo xam ne nit ki mënu cee teg bët waaye jëmm ji nekkul ne jëmm ji moom moo am sobe wala jëmm ji moom mooy sobe de sobe gi maana wi la mënoo cee teg sa bët ndax lan nit ki su fekkente ne da nga am janaaba dañ lay wax ne da nga am sobe mais mën nga am janaaba ba pare am sobe te fekk ne nit ki mën nga koo laal sa julli baax ndax soo amee janaaba tere na la nga dugg ci biir mosquée bi ci biir jàkka bi mais aussi tamit ndaw si nga xam ne dafa am deretu règle tere nañu ko mu dugg ci biir jàkk ji pourtant dañuy wax ne dañoo sobewu mais tegtalewul ne ñoom ci seen jëmm moo am ay sobe Ana Sarr ci Angleterre borom yi dëkk kër Malick Sarr mu ne yaa ëpp xam-xam ci réew mi yow rek lay topp oustaz kii mu ne nga ñëw Europe dugal asile nga dem na leen góor jigéen la pour am kayit waaye yow xam nga ne doo góor jigéen mu ne loolu dagan na wala daganut nga ñëw ne maanaam xam nga Europe bi ak Amérique suñ fa demee ñun nit ñu ñuul ñi ñu ci bëri ci ñun dañuy fen ne dañoo am problème gis jigéen ñi di wax ne dañ leen dóor dañ leen dàq fen yooyu ñuy def rek pour am kayit fii suba maas gu mën a duul gi di duul yeneen duul yu rëy léegi nag su dee kenn dafa fen a fen ba ne moom góor jigéen la waaye yàlla xam na ne moom du góor jigéen waaye daf koo wax ngir ñu bañ koo jàpp delloo ji ko Sénégal te Sénégal neexut mu bëgg fee toog ngir liggéey fen woowu mu fen pour am kayit ne góor jigéen la dañ koy atte góor jigéen wala bàkkaar la am wala dagan la ah kooku de lenn la def mooy bàkkaaru fen bàkkaaru fen daal am na ko ndax fen na ba qualifié boppam jikko boo xam ne bu bon la mais nag du tax ñu dóor ko du tax tamit ñu génnee ko ci lislaam ndax dañ koy jàppee rek comme ku fen pour sauver wala que du am xàtteb ku fen pour sauver mais comme genre kii boobu image boobu wala boobu formule boobu lay am waaye nag am na bàkkaar ngir fen bi mu fen ngir bañ a dellu li nga xam ne moom mooy dëkkam maanaam daal maanaam daal li ngay wax mooy duñ ko atte góor jigéen waaye am na bàkkaaru fen waaw duñ ko atte góor jigéen mais am na bàkkaaru fen ndax góor jigéen mooy kan mooy ki nga xam ne dafay tëdd ak beneen góor kooku moom mooy góor jigéen bi alquranul karim rëbb mooy góor jigéen bi nga xam ne moom la alquranul karim tere te même góor jigéen boobu sax taxul mu nekk ab yéeféer jullit piir la jullit xàqal la nii njaalukat nii sama genre gi nga xam ne des fois mën nañu def bàkkaaru njaalu ni ñu nekkee jullit moom aussi mi nga xam ne góor jigéen la moom noonu la nekkee jullit bàkkaar la bàkkaar bu léegi lan moo tax man ma nekk njaalokat mën a tiim jigéen di njaaloog moom wala suma jabar ma koy tëddee ci ginnaaw wala di tëddee jigéen ci ginnaaw fi yàlla xaraamal ba pare bañ góor jigéen loolu naa fekk la de oustaz ah bu réeré yëpp bàkkaar la mais nag dafa fekk ne bàkkaar be moo sut niveau mooy bàkkaaru góor jigéen moo sut niveau bàkkaaru njaaloog jabaru jàmbur topp ca njaaloog célibataire topp ca njaaloo ñaari célibataire yu njaalo topp ca yooyu noonu la bàkkaaru njaalo yi nga xam ne moo aju ci awra sutantee léegi ay bàkkaar la te bàkkaar bu génne nit sa li ma bëgg a laajte mooy góor gi tiim góor dugal fa ca fa muy demee duus ak góor gi tiim jigéen dugal fa muy demee duus ñoo bokk àtte wala bokkuñu àtte ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk àtte loolu leer kon mooy góor yi di njaalo kon oustaz mën naa jàpp ne
bépp góor buy juutal jigéen di ko tëddee fa muy demee toilette yaa góor guy tëdd góor a non bokkul de foofu bàkkaar yi benn la mais bokkuñu at